sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw fukki fan ak ñeent ci Ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñeent ci weeru koor dafa bokk ci li muy fàtti, kon tey ci gaaw bi rafetul. ñaanu bis bi, yow yàlla nag ma defal xikma ja nga xam ne képp koo ko jox nga ko yiwu bari. allahuma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. allahuma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ajjana ab bunta nga fa bu tudd rayaan, way woor ñi rek ñoo fay dugg, ku dul ñoom du fa dugg. dañu wax ana woorkat yi, ñu daal di jug dugg ca bunt ba ci ki mujj ci ñoom, bu ko defee ñu daal di koy tëjaat, nga xam ne keneen du fa duggaat. xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu arrayaan yadxulu minhu saaimuuna yowma alqiyaama laa yadxulu maahum axadun xayruhum yuqaal ayna saaimuun fa yadxuluuna minhu fa ida daxala aaxiruhum uxliqa falam yadxul minhu axad. rawaahu albuxaari wa muslim. waxtu julli yi, suba waxtu am na tàbbi 6h00 juróom benn waxtu yu toftalul dara. tisbaar 13h43 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett. takkusaan 16h43 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. timis 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. gee 20h30 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h15 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. di so 19h15 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. waxtu jàpp wi muy waxtu yu ñuy bàyyi xëdd 5h52 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar. waxtu dog wi 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.